donc ténu djuma jang non paré la donc ñu ngi nonu diko inauguré jigéni ñew nañ ci ro voilà c'est ça ñu xamné gaay ñam lañ wax ni ndox ni paré ci ndox bu neex la voilà c'est ça quoi on est passé à la mosquée de Saint-Denis voilà ñu ngi nonu quoi ténu di paré ci ñu ngi tuddu ñu ko tuddé Founé Kone 1987 2007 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
ak tonton Ibou Gueye ak Baye Gurdi Kébé. Donc ñoom ñëpp ñoo nañ ci ñaan bi ak inauguration bi am na ci solo. Donc ñu xamee ko noonu quoi. Ñëpp ci association parce que c'est des gens de bonne volonté. Donc ñu ci surtout am na lima. Waa ci Je suis un peu plus de temps. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وآل بيته وإخوانه الأنبياء المرسلين أعمال الخيرات ما نجف يباخي جننت بي دبني في نياخ بقنا جي ليغا خامني نونكاي دبني اك لي ني دبال ني مي غاستين مي صدقة الجارية ñam di binan idama ta ibnu adama an qata amalu kulluhu illa min salas neena su fekke doomi adama fatuna neena jepam yeb dañuy arité julli yi nga xamne yoy len top arité na kéro walay kay dootu ñu bindi julli koor dootu ñu ko bindi ak makka dootu ñu ko bindi lu may ñet yi nga xamne yoy lañuy wax ni legi malaika yi seen xalim ba du mëna taxaw ci loolu almul qudra moy xalima bi nga xamne katan yalla koy bindé moy bindi yoyu ci jamono bobu dox nekatu ci loxon malaika bokkuna ci yonenti bi nan waladun salihun yad'u lahu bil maghfirah de tuge ifato bay fi dom bo xamne te koy xalat tousuf dikoy ñaanal way ñu ko ñaanal rek ñaan bobu day yek dem du jaar ci loxon malaika yalla mo koy capter bopam ñaarel bi moy nit ki nga xamne da nga jangal ay nit ilmu yantafiku bi moy xam xam bi nga xamne nit dañ koy jeriñu borom xam xam nak déparé ko ci jang alquran dula jangal ben harf alquran muy fatiha bi alquran bi pexé ak dum la ci mën ta jangal rek ci ngir diiné lool itam du sank mu jëf bobu itam da fay fekk fofu ci biir ba melam mune ñettel bi moy sadaqatu zariya mo gëna yaak mune taraf bo xamne day woy du dag mune bokku na ci hafrir bir nga gas teen même piti suñu naan ci buntu teen bobu yalla def la koy bindal yu watuma doomi adama rot ci jeriño ci watuma ñu jur e ñu ugal ay jur ci def teen bobu neena yoy yep yalla def la koy bindi fiek teen yu ngi sax ko bokko na ci legui sadaqatu zariya même juma bi ñu nekk ni tay do ci def yalla def la koy jëjja wala yow kenn nga liggey juma bay ko fi fek juma bi ñu taxaw rek yalla def lay bindal yoni juma bi ci xaw do ci def itam ci li nga man yalla def la koy continuer waaw sadaqatu zariya bokku na ci nga jombat ay garab garab yoyu fi ñu ngi sax ci kaw tu
ta kéru ki ci far bi yalla dina la bindal yoon ta lek ci doomi garab bi yalla dina bindal yoon motax yonent bi neena bu dem be am juroom fukki at su amul xel dootul jëmbat tandarma ndax tandarma day yi xameñ mais so xamé ne li yalla def la koy defal dem koy jëmbat bañ ko fi mu meñni sa gannaaw ngir bi fekk la ca biir bamel sadaqa bi jariya bokku ne ci li nga xamne lepp doomi adama def koy jëriñu da tabax ben place bo xamne dañuy fajj fofu ay nit borom bakkan bu ne la nak jagal julit kessa la dey def yalla dafa amel lepp sa responsabilité pour dundal len pour wéral len pour jox len sen xiwat bala ñu egg ci mom ndax bañ na ko be ben malaika da fay taxaw ci fa teel bu ne ci asaman bu mujj من ابن آدم إن خليفتني في الفريدات ولم أخالفك في الدين يو دومي آدم بو مونتا دون فك مان مالا ساك رك جيرنا مان يالا من سو فك داغا اوتيك مان كي ديما لا توكو كي اي جيب مانا فار جا ييغا خامني ديما لا كو سانداني كي لي بي فور مان سوما نغور دوكو ديفي اوبال نا سوما نغور سو برفي ما اوتيك يو كي ليما لا وار ولا وارال وار سك سوما بوك ديما لا كو ما تما كو باي وار سك نيت نا لا كو جوب ماغي ديل سوما lima la santane soko def li tam man lima warlo suma bokku ci yew dina ko def kon xamna ne li warna ci doy nga dem ci serif mu yokal la ni dal mo am ci li nga xamni lol la don leral ci jeerign bi nga xamni mo nek ci keri bi ak yi nga xamni ñoo li yek en bi ak yi nga xamni day yek lu ken assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh imam kaddu gi rafa acha bismillah sherif ah ma degal ara ma dem ci baye bi salam alaykum kebe bismillah aha amin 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 sallallahu alaihi wasallam amin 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 jerejeuf contant la bu baax ñu jël daw da ngay wax imam té ñu ngi gisé té inauguration ko kala më ko xéwañ Allah jigi ñëpp Yalla yobol képp ku def Yalla ak yenente bi yalla gis nako dal dal la fay kep na ku deful ngir yalla yalla continue ni nako na hal kula ni wala wala ci hel ci da dal wadi hel mo jara Allah dal wadi len mo jara Allah ya nako Allah arti ndaw den hen ba do soro wadi saballa ma Allah yomu sabu Allah kala ligiri do sabu Allah ma Allah yobbu kala hen badde mana gistal ko zero ate ra haydar dala wadde len mo jara Allah na tawdi imam hali ni farani halde sirifu nani be puri halde gorgi kebe nani kam ni puri halde ibu gen na do olo sankare na do kany won president juma o président juma président juma o lolo wala mom mojjar Allah aduna e lakhir lolo hukumu baldi djibe batane moji ko tigulen wono ko ko gorko ko dimo ko djum ko kul dalla o wana nasib o wana nasib o sokhla en hay mbudu gor ko sabalo li goto sabalo ko dore mako dawdu dawdu kañum djigi fofof karno kañum djigi fofof lola wala me mojjaral la lola wala me mojjaral Allah djigi bal Allah hokku be bal djide patan ma ya ko ali ni la Allah ya barki cheikh ma amal ski tan sala jeul yo ko ran daw do do gisse bes bi wa bes bi dal ci ko rafet lu trop imam wax na lek wa ci dal so do wa ne dal amna lo xamne ko ñu ko ci jëri ñi té légui nga ko léral ndax ñu ñu la waro ñu ko ci ci waal ko yalla ko ñu am am ko xal am ay wa yalla yo xamne ñoo la defal defal ñu dara
vraiment ñu leen di sant di leen gërëm sant bu amul ab ah bëgg nañ ñi ñu mëna jappalé ci jumaa ji bam paré ci jumaa ji waaw ci jumaa ji waaw ñu ko ñu leen aha d'accord jërëjëf ana las tin amin ya sali bi salam aleikum amin amin ni top ni el lañ ko fekke mer rahman centra nga bi ñuy dox yalla ko yalla mo amin amin allah jere ngeen jëf donc di leen di xamal ne mbokk internet ñi ngi fi ci jumaa ji tay ñi ngi inauguré ten bi wala donc mi ngi nonu imam def na ci waxtan wax nañu jeer ni ten gis ngeen jigeen yépp ñoo nañ ben instant pour jeriñoo ci ndox bi barkelu ci baxa baxa baax def nañ ay ñaan am solo wala c'est ça quoi absa absa lo wax ci ten bi sey waaw no ko gisse aha regla ci do mi ñaan wala neexu machallah machallah yo ko fere alma ba ma sha la wax ci bes bi aken bi degla degla waaw degla dama ci bëgg doli mo comme ton bu bes la te ten bi ñukoy inauguré nañ ko jappal ci jëriño quoi legi nan lañ wara jëfate ko ten bi respecte ko wa te ko ci yoon da xalé sama ñu wax ak mom ndax du romb dara d'accord d'accord wa cette celle rek ko fini para ñu tek ko para ñu tek ko wala vraiment merci ñu leen di jajeufal wala donc di leen di wax lan gis ngeen ten baangi non jigen yaangi ni nekk ci nekk ñoo nga di teewul wala ci ten ko am na solo trop wa gaay ñu ci wax na ci tuma ci bis c'est ko xamantene vraiment dal vraiment mën nga ci def dara lo xamantene juma ji mëna yegg vraiment aussi ñu lay ñaan bu baaxa baaxa baax ndax gis ngeen juma samba je way ni ni la bel pour l'instant ñu ñaan ñepp kep ko xamantene mëna ci def dara waaw